moo tax yàlla ne yusikumullaahu dana dénk leen yàlla fii awlaadikum ci seeni doom li dakkari ñeel na góor mitlu haddil untayayni kem cërëb ñaari jigéen fa in kunna buñ nekkee jigéen ñi nisaan di ay jigéen fawqa itnatayni ëpp nañu ñaar fa lahunna ñeel na leen tulutaa ma taraka ñaari sulusi la bàyyi na ko seen bàyyi ji dee wa in kaanat bu nekkee jigéen nag waahidatan kenn falaa ñeel na ko nisfu gennaali alal wali abuwayhi ñeel na ñaari way juram li kulli waahidin ñeel na képp kenn minhumaa ci ñoom ñaar asudusu ab juróom benneel mi ma taraka ci la bàyyi na ko niw bi in kaana ndem nekk na la woo ñeel ko wala dun doom fa in lam yakun bu nekkul la woo ñeel niw bi wala dun doom nag warisahu te doon na ko abawaawu ñaari way juram fa li ummihi kon ñeel na yaay ja atulut doom yaay ji moom li koy ji toxalee ci sulus wala sulusul baaqi jëm ci sulus moo di doom moo xam góor la moo xam jigéen la fa in kaana bu nekkee la woo ñeel ko moom ki dee ixwatun ay mbokk yu mbokkal ndey ak baay kon kat yaay ba tey danañ ko dàq jëlee ci sulusul baaqi mu dem ci wala sulus jëm ci sudus fa liw mii ñeel na yaayam a sudusu ab juróom benneel min baadi wasiyatin gannaaw dénkaane yusi boobu dana dénkaane bi yaay ci moom aw daynin wala bor ndax abaakum seen bàyyi wa abnaakum ak seen doom yi laa tadruna du ngeen xam ayyuhum kan ci ñoom aqrab moo gën a jege lakum ñeen leen nafan ci jëriñ faridatan lii lu ñu dogal la min laa bàyyi ko ci yàlla inna laa naka yàlla kaana musumoo dañ aliman di aji xam hakiman di aji xarala de walakum ñeel na leen yéen góor ñi ñu suma genn wala li nga xam ne taraka bàyyi na ko azwaajukum seen i jabar in lam yakun bu nekkut lahunna ñeel jabar ya wala dun doom fa in kaana bu nekkee lahunna ñeel jabar ya wala dun doom moo xam ci wala jóge wala ci geneen góor fa lakum ñeel na leen yéen ñuy jëkkër ya rubu am ñeenteel de mi ma tarak na ca la jabar ya la ñu bàyyi de min baadi wasiyatin gannaaw dénkaane yuusi na bu ñuy dénkaane bi yaay ci moom aw daynin wala bor wala hunna ñeel na leen ñoom jabar yi it ci jëkkër ya rubu am ñeenteel mi ma taraktum ca la ngeen bàyyi in lam yakun bu nekkul kay lakum ñeel na wala dun doom fa in kaana bu nekkee lakum ñeel na wala dun doom fa lahunna ñeel na jabar ya sumunu ab juróom-ñetteel mi ma taraktum ca la ngeen bàyyi ko min baadi wasiyatin gannaaw dénkaane toosoona bu ngeen di dénkaane bi yaay ci moom aw daynin wala bor wa in kaana bu nekk rajulun waaye moo dee yoorusu des koy doon nag kalaala mu nekk kalaala mooy koo xam ne laa usula lahu wala furu'a ay cosaanam dunduñu te kenn jógewut ci moom mooy amul doom amul ndey amul baay koo koy kalaala buy ku góor ay imraatan wala jigéen nekk kalaala kon xanaa ay frère a koy doon ay mbokk ki jege ñaale wala wa ñeel na ko axun mbokk mu góor aw uxtun wala mbokk mu jigéen fali kulli waahidin ñeel na képp kenn minhumaa ci ñoom ñaar asudusu ab juróom benneel de fa in kaano bu ñu nekkee ak tere ñoo gën di gën a bari min daalika ci loolu fa hum ñoom shuraka way bokkaale lañ fi sulus ci sulus ba dañ koy bokk de min baadi wasiyatin gannaaw dénkaane yuusaa moom def na dénkaane bi yaay ci moom aw day ni wala bor de xeyra mudar boo xam ne du maa ji lor doon na kat ya wasiyatan lii ab dénkaane la min laay bàyyi ko ci yàlla wallaahu yàlla alimun aji xam la hakim alimun aji lewet la mu tilka loolu ci miraas xuduudullaahi mooy dayli yàlla wa man yuti ku topp na laa yàlla wa rasuul ak yonentam yudxilu mu dugal ko jannatin aljanna yoo xam ne tajri dina daw min taatihaa ci suufam ala naaru yëli yéen te xaalid ñi di way beelu fiyaa foofale wa dalika loolu alfawzu moo dik texee alazimu gudaay ji màgg de wa man yaasiku mooy na laa yàlla wa rasuul ak yonentam wa yataadda mu jéggi huduudahu dayli yàlla yi yudxilu mu dugal ko naaran safara xaalidan muy aji beelu fiyaa ci safara wala woo ñeel na ko adabun mbugal muhinun moo xam ne aji doyadal la mu ko de wallaati jigéen ñi nga xam ne yaatiina dañuy indi danañu dikkee alfahishataaw ñaaw téef mooy zina min nisaa'ikum seeni jigéen fastashidu na ngeen sakk seede alayhina waral leen arbaatan ñeent minkum ci yéen fa in shahidoo bu ñu seedee famsikuhunna jàppaleen leen tëj leen fil buyuti ci néeg ya hatta yatawaffahunna ba faat leen almawtu dee aw yajalallah wala def yàlla la wun na ñeen sabilan aw yoon de wala zani ñaari góor yi nga xam ne yaati yaaniha danañu dikkee ñaawteef wa minkum ci yéen fa azahuma lor leen
fa in taaba bu ñu tuubee wa aslaa ñu yewenal fa aridoo na ngeen dëddu anuma walis leen inna laa naka yàlla kaana musumoo dañ tawaaban nang waa koo ñu tuub rahiman daa ji yëram de ulamaawu taarix wala ulamaawu tafsir xaasatan xajazi mu ne ñi wax ne ay am na ci ñu folleeg yu leen wuutu nee na moom jubawu ca ndax góor ak góor moo tudda njaaloo jigéen ak jigéen musahaqa la tudd góor ak góor liwaat la tudd mu ne fa liwuñ ci benn yépp rek da koy indi mu ne bu ne wallaati yaatina alfahishata loolu mooy gën mooy musahaqa jigéen ak jigéen la mu ne bu ne walla zaniyaati yaaniha minkum kooku liwaat la mooy góor ak góor faqtulu alfaila wal mafuul mu ne buy jigéen ak jigéen nag mooy azaniyatu wa zani fajlidu kullu waahidin minhumaa mi'ata jalda loolu la nettali léegi nag ana kañ la yàlla yi nangu tuub mu ne innama tawbatu naka tuub alallahi mbir la mu yàlla gàddu ne dana ko defal ay jaamam li la ñel ñi nga xam ne yaamaluuna dañuy def sooalu bon la bi jaalatin ci réeré su ma yettuboona topp ñu tuub min qaribin ci lu jege fa ulaayika ñooñu yettubu laahu dana yàlla nangu tubaalim ci ñoom wa kaana musul dañ allahu yàlla aliman di aji xam xakiman di aji xarala walaysati tawbatu nekkul tuub nag lillazina ñeel ñi nga xam ne yaamaluun ñu ngay def asayaati yu bon ya xataa isa xadara bu teewee aadahum kenn ci ñoom almawtu dee xaala mu ne inni man tubti tuub naa alaana léegi toog ba dee ñëw mu ne tuub naa duñ ko nangu wala lazina du caageen tuub ñeel ñi nga xam ne yamutuuna dañoo dee waxum te ñoom ku faar nooy weddi leen jotu ñoo tuub de ulaayika ñooñu aata naa xare nañ la ñee leen azaban mbugal moo xam ne aliman aji metti la mu de yaa ayyuha alladina amanu e yéen gaañi gëm alquran laa yaxillu du dagan la lakum ñeen leen antarisoo ngeen doona ni saa jigéen ñi karhan ci forcé wala taaduluhunna bu leen leen gàllankoor dafa mel ni dañ ne ko kayfa nataamalu nisaana nan la ñuy jëflanteeg jigéen ñi mu ne yaa ayyuha alladina amanu laa yaxillu du dagan lakum ñeen leen antarisu ngeen di doona ni saa jigéen ñi karhan ci forcé wala taaduluhunna bu leen leen gàllankoor li tasabu ngir ñu demee bi baadi ma atitumuhunna leen ni li ngeen leen joxoon ci ñan can ga ilaan yaatina lu may dañoo indi bi fahishatin ciw ñaawteef mu bayyana woo xam ne wu bir la wa ashiruhunna ànd leen ak jigéen ñi bil maaruf ci njëkk fa in karitumuhunna bu ngeen leen bañee nag ba bëgg leen a wëcca wattu leen de faasa mën na yaa faasa mën na antakrahu ngeen bañ cheyan dara wa yaj'alallahu def yàlla fii ci li nga bañ xayran aw yiw katiran lu bari de wa in aratum bu ngeen bëggee nag istibdaala zawjin wuutal jabar makaana zawjin ci béré bu jabar mooy wacce kenn bekki ko jël keneen teg fa su ngeen ko bëggee waatitum ngeen jox idaahunna kenn ci ñoom ñaar qintaaran ak can fala taaxudu bu leen jàpp minu coom cheyan dara kon nag comme yaa ko wacce defut dara da nga ko bëgg a bekki rek wacce ko kenam bul jël ci alal ji dara attaaxudunahu ndax da ngeen di jël can nga bu taanan ciw nar wa isman ak bakkaar mu binan bu daaj biir wa kayfa taaxudunahu naka ngeen di mën a jëlee alal ja wa qad afdaate yeggoon na baadukum leen ci yéen ila baadin leen ci yéen xamal na kenn ka loo xam ne ndeyam di ko jur sax du ko xamal kon loolu looy jëlati ci alal ji doo fàttali loolu waa xam ne jàpp na minkum ci yéen misaaxan kóolëre xalisan boo xam ne aji tal la mu maanaam aji dëgër la mu de moo tax loolu bu leen ko def de wala tankihoo bu leen denc maana kaala denc na ko abaakum seen i baay alquran a ngi lay tuddal jigéen ñi nga xam ne tey am na ay jigéen yoo xam ne kenn du leen denc xaraam nañ denc leen deesul joteeg ñoom ci lu duhul denc loolu xaraam na denc leen it xaraam na ñooñu mooy ay ji di jëkkalee darsom bi mooy jëpp jigéen joo xam ne cosaan la ci yow ci moom nga jógee nay ndey
nay ndey nay maami ndey demet loolu mooy ay ndey ak i maam am na ñoo xam ne ay wànqaas lañ mooy sa doom ju jigéen ak doomam bu jigéen doomi jigéenam ila axiri beneen bi mooy ñetteel bi mooy jigéen ñi nga xam ne ay jege ñaale lañ mu di ndey ngeen bokk walla baay walla ndey ak baay demet ak seeni doom uxtu shaqiqa ak li abbi nag li ummin yépp beneen bi mooy ay bàjjan ak ndey tax bàjjan mooy jigéenu baay ndey tax mooy mbokk yaay ak lu mu sori sori donte sa bàjjani baay la naka noonu sa mbokk mu góor moo bokkal ndey ak baay walla ndey walla baay doomam du la dagan ak doomi doomam lu mu sori sori ak jigéen ñoo xam ne da ngeen a bokkoon di nampa ci jenn jigéen te booba yéen ñaar kenn feru ca kooka yéen a bokk ndey nampaali ga koy xaraamal moo tax yonent bi ne yaxrumu bi ridaai ma yaxrumu bi nasab ak jigéen joo xam ne la ko xaraamal mooy sa goro la ni ki yaayuy jabar la jabar joo xam ne nag may nañ la ko walla may nañ la ko ba jébbal la ko walla may la ko rek te jébbaluñ la ko it ba tey rek du dagan bokkul ak safaan ba bu fekkoon ne tey jabar ji nga xaraf ak moom walla ñu fasaleb séyam mu ne kooku yaay jaab goro la safaan ba nag bokkut safaan ba nag moom bu fekkoon ne ca yaay ja la man nga bàyyi toxu ca kenn naka su fekkee xarafoo ak kale fukkeel ba mooy am nag jigéen ju la xaraam waaye la ko xaraamal dafa gaar mooy da ngay denc sëram bu mbokkal ndey ak baay walla ndey walla baay du dagan moom it nga denc ko ñu wujje kooku xaraam gi dafa gaar bi xaysu soo ko wëccee rek dal di mën a jël ka ca des buñ ko nangoo rek nga yóbbu ko loolu mooy sharia bokkul ak diine yi yahud ne yonteele yaqub ñoom seen diine loolu amu ca woon yaqub ba mu demee kër na jaayam ne ma la ko nettale woon keroog na jaayam da ko may rakka ji ak mag ji ñaari jabar la ko may ndoor yu bokk ndey ak baay jabar ju ne mu may ko benn jaam bu jigéen mu koy liggéeyal yaqub ba ñëw boole ñaari jabar yi bokk ndey ak baay ak seen ñaari jaam yeñ leen joxoon taarawoo leen moo jur fukki doom yeeg ñaar tax na ba bani Israël ku ci bokk ci ñaari doom yooyu gor si jur ci asbaat yi bu la yàlla yónnee baax na bu la yónnee wuteen mën ngaa nekk buur bu fekkee nag ñaari jabari góor yi juruñ la ci doomu Yaaqooba yi bu neexee yàlla mu yónni la nga nekk yónint waaye doo nekk buuru bani Israël looloy asbaat walla alquran di nettali ne wala tankixu bu leen denc ma nakaha la denc na ko abaakum seeni baay mine nisaa yi ci ay jabar illaa ma lu mooy loo xam ne xasalafu yoon na ci diine yahudiya ak ci aadama innahu naka denc jabari baay kaana mësul dañ faahishatan diw ñaawteef wa maqtanakam sanja wa saa bon na sabilan woowu yoon xorimat xaraamaleef na aleykum ci yéen umaatukum seeni yaay ak yaay lum sori sori wa banaatukum ak seen doom yu jigéen ak seeni doom lum sori sori wa axawaatukum ak seeni jigéen yu ngeen bokk ak ndey ak baay wala ndey wala baay wa amaatukum ak seeni ak ñi nga xam ne ñoo di seeni bajjan mooy mbokkam baay wa xalaatukum ak seen ndey tax
mooy mbokkam yaay wa banaatul axi ak doom ju jigéen ci sa mbokk mu góor jur wa banaatul uxti ak doom ju jigéen bu sa mbokk mu jigéen jur wa maatukum ak seeni yaay te nga xam ne juruñ leen waaye ardaanakum nampal nañ leen wa axawaatukum ak seeni bokk min ridaati ci nampale ak képp ku góor koo xam ne képp ku jigéen koo xam ne yéen a bokk nampale wala ku jigéen bu bokkee ku góor nampale loolu mooy mbokkam nampale wa maatu nisaayikum ak seen yaayu jabar kooku goro la war a bàyyi bukkum ak seen doomu jiitle mooy ki ngeen yar la ti ñi nga xam ne fi xujurikum mu ngi nekk seenam lool la mi nisaayikum ci seeni jabar nga xam ne sa jabar ji ngay denc moo ko jur indiwaale ko fi kooku xaram na la la ti na fekk yaay ja nag daxaltum xaram ngeen bii nag ñoom loolu laa wax waaye fay lam takkoonoo su ngeen nekkut daxaltum di xaraf bii nag ndeyya xanaa dañ leen koo may rek wala neexi nga wàcce ko toxu ci doom ja fala junaadil bakkaar aleykum war leen wa halaa'ilu abnaa'ikum ak doo ak seen jabari doom yu góor yi xaram nañ leen waaye allazina mooy doom yu góor yi nga xam ne min aslaabikum seen ndigg la jógee juraluñ la ko yow yaa ko jur ci sa bopp wa an tajma'u xaram na ngeen di boole baynal ukhtayni diggante ñaari mbokk ñuy ñaari sœur ila ma qad salafa lu may loo xam ne dawe na inna laa naka yàlla kaana musumoo dañ gafuuran di aji bale rahiman di aji yaram de صدق الله العظيم وبلغ رسولك اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم تقبل منا صومنا وعباداتنا وقراءاتنا اللهم تقبل منا صومنا وأتمم لنا صومنا وشهرنا وتقبله يا أرحم الراحمين يا رب العالمين انصرنا ولا تنصر أحدا علينا اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورضي الله برسول الله صلى الله عليه وسلم لا حول ولا قوة إلا بالله waxoon na démb jigéen ñi nga xam ne kenn mënu leen a takk ñooña ba mu leen limee ñu nekk fukk mu teg ca nag wal muhsanaatu ak way sangewu ya mina nisaa yi ci jigéen mooy jëpp jigéen joo xam ne ma ngi ci buumuk séyub jaambur feek tasul wëccu ko daal moom it kenn du ko takk mu teg ca ne illaa ma malakat lu mooy la moom na ko aymaanukum seen ndey joor loolu istisna gi jëlewu ko ca muhsanaat ndax amul muhsanaat yoo xam ne danga koy moomeel ak ndey joor waaye sett gi mu ngi ko jëlee ci bi mu ne xurimat aleykum ya xaraam yooya la setti ne illa ma malakat aymaanukum yooya mu di jaam boo xam ne yaa ko jënd ci sa alal walla boog guerre dafa amoon diggante jullit ak yéefar jullit ña jàpp ci ay yéefar loola nag dana wuteeg ñun yi ñu am file kitaaballahi lii mooy téereb yàlla aleykum ci yéen wa waxila dagana leef na lakum ñee leen maa wara addalikum lépp lu nekk ci gannaaw loolu kon tudd na jigéen ñi nga xam ne kenn mënu leen a takk ñu duhut ñooñu nag mënees na leen a takk an tabtaxu ngeen sàkku bi amwaalikum seeni alal muhsinin ngeen nekk di way sangewu ca takk ñooña dafa mel ni kon liy bit bi jubluwaay bi ci takk soxna si mooy nga mën caa jëlee ak sangewu ca ñeneen ña xayra musaafixiin fekk nekku leen di ñoo xam ne dañuy caaxaan dañuy fo ngeen sangewu ci te mu fekk leen ba ngeen bàyyi caaxaan fa mastamtaatum lu ngeen bànneexoo bii ci loolu minhun na ci jigéen ñooñu faatuhun na kon jox leen ujuruna seeni can faridatan muy lu ñu dogal jóge ci yàlla wala junaaha det bàkkaar aleykum war leen
fi ma taraadaytum ci lu ngeen gërëmante bii ci loolu min baadil faridati gannaaw li nga xam ne mooy farata ji inna laa naka yàlla kaana musul dañu aliman di aji xam xakiman di aji xarala wa man lam yastati koo xam ne attanul minkum ci yéen tawlan can ki nga xam ne gor yu jigéen ya amul seen can amul an yen kaa muy mën a denc almuhsanaati gor yu jigéen yu mën a sangewu almuminaat yi gëm yàlla kooka fa min ma na takk ci ñi nga xam ne malakat moom na ko aymaanukum seen ndeyjoor min fatayaatikum ci seen gune yu jigéen almuminaat yi gëm yàlla wallaahu yàlla aalamu moo xam bi imaanikum seen a gëm yàlla ndax daal li wóor mooy ki jaam la ki gor la baadukum leen ci yéen daal min baadin ci ñenn ñi lañ jógee rek barki démb rek la fi loolu sosu ñu def kii jaam def kii gor waaye ñii ñoo jur ñi ñépp a juranti rek ba ci benn jigéen ak génn góor fankihuhunna denc leen bi idni alihinna ndigalal seen ñooñ mooy seeni kilifa waatuhunna jox leen jigéen ñi ujuruna seen can bil maarufi ci njëkk muhsanatin nañ leen takk ñu nangoo sangewoo ca takk ga nag gayra musaafihatin te duñu way caaxaan wala mutaxidaati axdaanin duñu nekk di way wut ay xariti góor jigéen du am xarit bu góor mbokk rek lay am waaye xarit bu góor moom waru ko am fa in waxsinna bu fekkee ne jigéen ña sangewu nañ ca takk googu gannaaw ga nag fa in aatayna bu fekkee dikkee nañ bi faaxishatin ci aw ñaawteef fa alayhinna war na jigéen ñooñu ñu wax ne ay moomeef lañ buñ defee aw ñaawteef nisfu ma alal muhsanaat genn wàll ak la war na gor su jigéen su sangewu minal adaabi ci mbugal dalika lii boo gisee man ne mën ngaa takk kuñ waxoon ne sax ci aada ne ak moomeef la ma ne mën nga kaa takk loolu li man xasiya ku ragal ne anate njaalo laa wax minkum ci yéen lu fekkee nag ne amuloo can ak ñiñ wax ne ñooy gor waaye mën nga am can ak ñiñ wax ne ay moomeef lañ joxal ñooñe te takk ci ñooñe rek ndax ragal ci yow ngay mooy yàlla waaye nag comme loolu dafa nekk wasmatu aar nekk benn gàkk social buy xew ci suñuy société ndax tardé moo tax te dara nga ci mënul nekk na aada ba pare dara nga ci mënul daal kii fii la bokk moom doo ko mën a dindi benn maamu daara daf ne woon bi ko waaji ne aadatul bilaadi këtta dindi mu ne déedéet ka tariqi mu ne déet du tariqi waaye këtta dindi doo ko mën a dindi waaye du nekk tax mu nekk yoon nag suñu benn magu bàyyu daara wax ne bañ ne ko waaw nawlo yi daal ci sëy yi mu ngi bëgg a tas réew mi da ngay takk kenn ñu ne kii lii la kii laa la mu ne man de li ma ci xam mooy sharia moom ak nawloom diini la waaye fekk nañ fi luñ mënul dindi kon daal man li ma tànnoon mooy mbëtt ànd ak mbëtt bar ànd ak bar du tere ñoom ñëpp ñu nekk rab yàlla rek bañ nag boo ëllëgee ñu naan yow sa doom ji nga am nangam ak ki nangam la tax na ba yàlla ne waan tasbiru su ngeen muñoon daal ba ñàkk a takk ca ku ñuy wax ci moom dara xayrun moo gën lakum ñeel leen ndax ëllëg da ngay lor say doom dana juddu am ñu teg ko ab baat waaye tegu ko boppam ña ko jur ñoo ko teg ndax ña ko jur bu ñu wute woon soxna fañ ko waroon a wutee kon doom kenn du ko teg dara kon way jur yee ñooy responsable ca gune ga ñu teg baat ndax jurut boppam ka ko jur fu mu ko warul juree kooku moo tooñ ndax alquran waxoon na ne waan tasbiru su ngeen muñoon ba am lu yelloo ak yéen xayrun moo gën lakum ñeel leen
wallaahu yàlla xafurun aji baal la mu leen rahimun yàlla aji yërëm la de yuridu laahu bëgg na yàlla li yu bàyyi na mu biral lakum ñeel leen wa yaadiyakum mu jubal leen sunana ladina yooni ñi nga xam ne min qablikum ñoo leen jiitu woon waya tooba muy nangu tuuba aleykum ci yéen wallaahu yàlla alimun aji xam la xakimun aji ku xarala la wallaahu yàlla yuridu dina namma an ya tooba muy nangu tuub aleykum ci yéen wa yuridu dina namma nag lazina ñi nga xam ne yettabiuna ñooy topp shahawaati bànneex yi an tamiloo ngeen jéng may leen ay jéng aziman yu mag yuridu laahu bëgg na yàlla an yu xafifa muy woyefal ankum ci yéen ndax wa xuliqa bindeef na al insaanu nit daifan muy aji doyadi ci lépp loo xam ne daf ko bëgg l'homme est faible ci kanam ay bëgg-bëggam loolu lay wax wa xuliqa al insaanu daifan yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa ñi gëm alquran laa taakulu bu leen lekk amwaalakum seeni alal baynakum seen diggante bil baatili ci caaxaan illa an takuna lu may mu nekk tijaaratan dig yaxantu an taraadin ci gërëmante minkum ci yéen wala taqtulu bu leen rey anfusakum seen bopp inna laa naka yàlla kaana musumoo dañ rahiman di aji yërëm bikum ci yéen de wa man yafal ku def na dalika loolu udwaanan ngir noonee wa dulman ak tooñ ëllëg fa sawfa nuslihi xalsee nañ koo jaaral naaran safara wa kaana nekk na dalika loolu yasiran di aji wa kaana musul dañ dalika loolu yasir di aji yomb alallaay ci yàlla bur ne bàkkaar dafa am ay xaaji xaaj yonent bi ne am na bàkkaar boo xam ne yàlla du ko bàyyi du ko bale am na bàkkaar boo xam ne yàlla du moo koy bale am na bàkkaar boo xam ne nag moom daf koy bale bàkkaar bi nga xam ne du ko bàyyi mooy loo def sa morom loolu yàlla du ko bàyyi morom maa koy bàyyi bàkkaar bi mu dut bale mooy bokkaale ku ko sàkkal morom du la ko baal bu duhut yooyu nag moom dana ko bale kon nag bu fekkee nit ki bàyyi na bàkkaar yu mag yi yàlla nee na kon man ma jéggal leen yi nga xam ne mooy yu ndaw yi léegi nag yan mooy bàkkaar yu mag yi ulamaaw sunna wuute nañ ci bàkkaar yu mag yi am nañu wax ne bàkkaar bu mag mooy bépp bàkkaar boo xam ne yàlla teg na ca mujj ga tëkku ca mbugal wala am rëbb wala am sànj ñu ne boobu mag la waaye bu dut boobu rek magut am na ñu ne bàkkaar yu mag mooy yi nga xam ne ku ko tuubul safara day daldi yàlla ci yow ñu ne loolu mooy bàkkaar yi nga xam ne dafay alak ñu ne kon al mubiqaat mën ngaa wax ne mooy bàkkaar yu mag yi ndax yàlla yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na woon ijtanibu as-sab'a al mubiqaat wattandiku leen juróom-ñaari bàkkaar yi alagaate mooy muhlikaat ñu ne ko maa ya rasulallah mu daldi ne ashirku billahi wa qatlu nafsi lati harrama allahu illa bilhaq wa sihr wa aklu amwalil yatim wa aklu riba wa tawali yawma zahfi wa qasfu almuhsanati almuminati alghafilat mu ne yonent bi nee na wattandiku leen juróom-ñaari bàkkaar yi alagaate maanaam yi tax a dem safara ñu ne yooyu juróom-ñaar la ñu ne ko yan la mu ne sàkkal yàlla bokkaale ak ban rey bakkan bu reyul bakkan ak ban def ak njabar ak lan lekkaale li jirim ak lan lekk riba ak lan daw ci toolu xare bu fekkee ne yéefér ya ëpp ñaar ca jullit ña ak xas góor su jigéen su sangewu nga ne dafa def zina loolu mooy almubiqaat bakkaar nag bu xasee mag
am na ci ulamaawul xadiis yi wax ne bàkkaar bu mag mooy bi borom bañ a tuub nee nañ bu ndaw mooy bu nit ki nangoo tuub ak jéggalu bàkkaar bu simple jéggalu rek lañ ko yàlla yi jéggalee waaye bu rëyee nag tuub rek ay tax yàlla baal la ko tuub mooy rëccu li nga defoon te ay ne doo ko defati tuub rek moo ko mën a dindi waaye leneen mënu ko dindi loolu mooy bàkkaar bu mag moo tax buur ne in tajtani boo ndem teet ngeen teet mooy wattandiku mooy méfiyewu kabaayira ma way màggi la nga xam ne tun xaw na dees na ko teraanu ci moom nu kafir kon ñu far ankum ci yéen sayyaatikum seen bàkkaar ya wa nudxilakum nu dugal leen mudxalan dugguwaay yoo xam ne kariman yu tedd la su fekkee ne daal bàyyi ngeen yu mag yi man yàlla yi ci des maa koy bale mu ñëw ci tere def tamat nii ay mébét yu bari ndax mébét mu bari ci am ami keneen kañaan lay indi bu fekkee ne sa bët yaa ngi ko teg ci lu yàlla may nit da ngay dal di fàtte yow li la yàlla jox te yàlla moom ñëpp rekk la jox kenn tanewul kenn ku ne 100% nga am nit a ngi nii bari la alal amul doom kooku moom gis na ne yaa ko tane yow mi yorul dara nit a ngi nii bari le waaye wérul estomac ga mënu reesal sax benn tibb kooku moom gis na ne yaa ko tane yow mi yorul dara tey lekk di reesal nit a ngi nii bari le na am na doom waaye góor nekku ca ñépp jigéen lañ walla muy benn bu jigéen kooku gis na ne yaa ko tane ndax bu fi jógoon tey alalam dana dem ca mawaliya kon nag nit a ngi nii xam na yorul dara nit a ngi nii yor xamul dara lu muy def sax du ko xam kon yàlla ñépp rek la may 100% kenn tanewul kenn dangaa xeeb rek liñ la jox waaye koo gis ba yaakaar ne moo la tane am na fu yow itam loo am te amu ko te mu ngi ne woon ngéej am ko toogaay bi nga toog nii téye sab téere nekk benn dongo di déglu alquran am na koo xam ne loolu munu cee jot te alal ju nekk am na ko ndax alal jaag la mu am ca ay fonction ak nguur mayetu ko mu dem jàkk mayetu ko mu déglu alquran mayetu ko mu julli sax julli gum teewlu mayetu ko sax muy soxlawoo ak njabootam kon nag yàlla ñépp rek la jox kenn tanewul kenn kon nag jarul ngay xool lu yàlla jox keneen ba wekk ci say bët loola bu yàggee kañaan lay indi ñeetaane gu ëpp moom bu yàggee rek kañaan dal di dugg nag moo tax buur ne wala tatamannaw bu leen di mébét maa faddala la gënal na ko laaw yàlla bi ci moom baadakum lenn ci yéen la baadin ci lenn li rijaali ñeen naay góor nasibun cër mi maktasabu ca la ñu fàggu de wala ni saa yi ñeel na jigéen nit nasibun cër mi maktasab na lu ñuy fàggu kon yàlla jox na droit jigéen am lu muy am di liggéey di am jox na ko itam góor wasalullah na ngeen ñaan yàlla min fadli ci ngëneelam allahumma inna nasaluka min fadlika alazim nasaluka almaghfirata والعافية ورزق الواسع والصحة التامة يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا ولوالدينا ولأشياخنا بورني واسأل الله ñaan leen yàlla min fadli ngëneelam ndax du jeexal inna laa nak yàlla kaana musul dañ aliman de aji xam bi kulli seen ci lépp lëf de wali kullin ñeel képp kenn ci mbindee fi yàlla yi jaal naa defal nañ ko mawaaliya lu mu méngoo ku ci ne am na ay droit ak xaqam ak lu mu am loo xam ne yàlla ko jox dana amit mi ma taraka ca la bàyyi na ko alwalidaani ñaari way jur ya wala aqraboona ak ñi nga xam ne ñooy jege ñaale ya wala dina ak ñi nga xam ne aqadat fasu na aymaanukum seeni kóolëre boobu nag folleeku na ndax dafa amoon da nga daan fasanteeg nit kóolëre ba boo dee mu donn la bu dee nga donn ko boobu moom folli nañ ko faatuhum jox leen nasibahum seen cër inna laa nag yàlla kaana musul dañ shahidan di aji fekkee shahidan di aji xam di aji teewee ala kulli shay'in ci lépp lëf mu ngi jëm ci nizaamul xayaatu zawjiyati mooy organisation de la vie conjugale yàllaa ngi jéem a xamal nit
dund bi ñuy dund ci biir kër yi diggante góor gi ak jigéen ji nan la ñuy war a dundee def na ko nag ay mbir ay point la ko tënk ñaari point yi jëkk yi moo di ne jigéen ju yiw juy jaamu yàlla di topp jëkkëram bu fi jëkkëram nekkul mu wattu alalam wattu boppam ngir jëkkëram dee ko suturaal di nëbb bon boni jëkkëram di feeñal yu baaxam di dëddu yépp yi nga xam ne ay manki la ci moom mu ne jooju jigéen mooy jigéen ju yiw kooku la yonent bi wax ne moo gën ci jigéen ñi mu ne koo xam ne yonent bi ne xayru nisa allati ida nazarta ilayha saratka wa ida amartaha ataatka wa ida xibta anha xafizatka fi malika wa nafsiha mu ne jigéen gi ci gën mooy jabar joo xam ne boo ko xoolee rek dal di bég ca na mu soloog comportement ak na muy mel boo ko digalee rek mu topp la boo fi nekkut mu wattu boppam wattu sa alal wattu boppam ngir yow mu ne kooku moo gën ci jigéen ñi kooku moo di soxna soo xam ne su yiw la kooku soxna la su melut noonu nag jabar rek lay doon ñaareel ba mooy jigéen ju xaw a yemaay joo xam ne yore gi nga ko yore sax bés bu nekk ngeen am xuloo am xeex am coow jàppal bàyyil keneen ñëw wax leen seen diggante kooku moom yiwut kooku nag sharia ne na nan nga war a def ak moom mu ne danga koy njëkk a waar ragalloo ko mbugalam yàlla ci dëngee jëkkër ragalloo ko ne mooy jëkkër ci xeeti mooy yàlla yi la bokk ragalloo ko mbugal yowmal qiyaam bu bàyyiwut loolu mu ne walla nga xañ ko boog li nga ko doon may mu ne bu fekkee ko am xel la dana daal di dellu gannaaw mu ne bu delluwul gannaaw état bu ñaareel yàlla ne da nga koy tongu ci biir kër ga ak ci biir néeg ba xam mu ne su fekkee ko am xel la kon dana dellu gannaaw étape bi ci mujj nag moo di dóor da ngay dégg ku naan jigéen alquran waxut ne nañ ko dóor wala yonent bi ma ne loolu wute naag yaxu alquran ñetteelu étape mooy nga dóor ko dóor yoo xam ne même bu fekkee ne organisation àddina si ñoo commencé indi droit de la femme naan duñ ko dóor ak soo ko dóoree kaza wa kaza atte àddina rekk la bokk la yàlla wax moom ndax gépp góor goo xam ne soo meree ñu tooñ la doo xaste doo dóor wacc rek ngay def ndax góor bu meree foog am lu mu def benn mu xuloo xaste su ko mënul dina dóor su ko mënul wacc rek moo fa sës te wacc nag mooy li mujj te baaxul moo tax alquran ne état bu ñetteel mooy na nga ko dóor yoo xam ne yu metti la waaye bul dagg bul génnee deret bul dama ab yax loolu moom la sharia wax ndax yaxu alquran la loolu la yàlla di wax naan noonu la ñuy dundee ci biir kër gi mu ne arijaalu góor ñi qawaamoona ñoo nekk di way taxawee ala nisaa yi ci mbiri jigéen ñi yéen leen di yar di leen jubbanti di leen orienté di leen dëkkal di leen wadd waaye di leen dundal mu yàlla ne bi ma faddala ca la gënal na ko laaw yàlla baaduhum leen ci ñoom ala baadin ca ñenn ña ndax yàlla moo def góor moo ëpp xel ëpp doole léeg-léeg moo ëpp man-man loolay tax bi ma anfaqu ak la góor ga di dundalee te min amwaalim seen alal ndax bu ngeen bëggantee sax may gu jëkk ga waru gar ya waru ku jigéen ka ku góor ka la war kon mooy dépensé loolu moo tax yàlla ne bi ma anfaqu min amwaalihim fa saalihaatu jigéen ñu yiw ña ñoom day qaanitaatun way toroxlu lañu ñeel seen borom wala way topp lañu seeni jëkkër xaafizaatun way wattu lañu
seen jëkkalil xëy bi ci bu fàddoo bi ma xafisa laaw ci la wattu na ko yàlla ca ñoom wallaati jigéen ñi nga xam ne te xaafuuna ragal ngeen nu shoosahunna seen ak soosante mooy ñaaw jikko faiduhunna waar leen waajiruhunna tongu leen fil madaaji ca tëruwaay ba wadribuhunna topp dóor leen waa baatab darboo ngoog dóor la yaxwa alquran la fa in ataanakum su fekkee nag ne da ngeen leen a topp nag fa in ataanakum su fekkee ne jigéen ñi topp nañ leen maanaam def nga benn étape rek mu topp la bu la àgg ca ba ca kanam